waye ciun so beugé yalla ubbi la nga xam yow tongalé da nga tejju da nga oum waaw day def ya fatahu ya wahab 40 fois matin soir suba ngot ciun tout dama bëgg rek le problème mode fast rank nga ne fim dol ni wa dama bëgg rek le problème dama bëgg nit ñi tok seen kër di ñaan yalla dégg ci résultat ya fatahu ya wahab 40 fois tout 40 fois dañ ko xép ciun ñoo bëgg lim yu magi té wax moy lan moy 5 moy khutbu di deli sat na di 40 fois moy 5 moy khutbu ya fatahu ya wahab da nga ñakkon yalla dara la may ciun ba nga xamni yalla may na la bo ñakkon ba yel waan nga saxal ya fatahu ya wahab suba gi 40 ngon ci 40 muy ñeen fuk ak ben ciun bo ñakkon ba yel waan da nga kom fatabar ba bokku ñu sarax way ciun bo bëgg am ijaba nak ijaba